waaw auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Al Amine TV yëpp di ñaan yàlla na yàlla dogal ñu fekk leen ci jàmm kàddu yi fekk leen ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di masawu adduna bépp di ñaan yàlla na yàlla teeru ak yërmande ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu sang bu tedd bii nga xamante ni way jur la lépp la jóge bàyyi ko fi tey ñaanal ko yàlla na ko mag ñi teeru te am nañ sax yaakaar ni mag ñi dinañ ko teeru ci anam ba nga xamante ni moom la ñuy teeroo képp kuy magam ñaan yàlla na ko yàlla yéegal ci barzaq Cheikh Seydi Aboubacar si radiyallahu taala anhu xew-xew bi nag ni ñu ko yëgee comme ni ko ñëpp yëgee rek la mooy mettit ak tiis waaye nag ñu delloo lépp ci sunu borom ndax maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di maamu Serigne Pape Malick si mii fi jóge moom moo waxoon ni lépp lu yàlla dogal rek lu rafet la wa kullu ma faalal jëlilu fa huwa jamilu Cheikh El Hadji Malick moo ñu jàngaloon ni lépp lu yàlla def rek lu rafet la te njàngale moomu fi Maodo jàngale ci la nekkoon moom Serigne Pape Malick di ko fàttali ba yàlla dogal lim dogal tey ñun ñëpp ñu àndandoo rek nangu ko sant ci yàlla ñaan yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw sëñ Pape Malick moom liñ mën a wax ci moom bari na ndax man mii di wax ak yow suma waajur bu góor nettali nañu ni daan na tëdd ci lal sëriñ Pape Malick tëdd ci ginnaawam lu dul benn du ñaar wax dëgg yàlla ba am na doom bu mu tuddee woon sëriñ Pape Malick yàlla dafa dogal mu jiitu waaye demoon na ba dëgër sax bi muy génn àdduna kon am na lu ñu mën a wax ci moom lu bari wax dëgg yàlla ndax it ku déglu sax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum rek li nga dégg ci moom rek day doy sëkk ci Serigne Pape Malick waaye nag jikkoy boppam moo nekkoon li ëppoon importance te mooy dal gi newoon ci moom ak yar gi newoon ci moom li may wax toujours ni li gën a frappé nit ñi ci moom wala man boog li ma gën a frappé ci moom mooy ouverture bi mu amoon moom Serigne Pape Malick Sy te mooy mën a jëflante ak àdduna bépp waaye mën a jëflante ak génération bu mu mën a doon parce que boo xoolee doxalinam da ngay xam ni jëflante na ak génération bu nekk te génération bu mu jëflanteel day am jeexital bu mu bàyyi ci yow te loolu li ko indi nag du dara lu dul xëy na yar bi nga xamante ni moom la Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak magam yu baax yi def ci moom waaye mu nekkoon koo xamante ni doo ubbi benn xolu jullit te fekkoo mu ëmbal ko cofeel te loolu lépp li ko indi woon yaakaar naa ni dara ëpp ci doole mooy façon doxalinam ak façon dundam dara ëpp ko ci doole waaye tamit da ngay jàpp rek ni sunu borom tabaraka wa taala moom moo bind jaam ñi te li mu moom lay jël waaye jëlal alalu kenn te damay wax ni dee bu duggee ci kër rey fa nit ña di jooy yàlla moom danaan tout à l'heure maa ngi dem mais maa ngi ñëwaat ndax li mu jël moo ko moom te ñun bis bu nekk ñu rey doomi jàmbur tiim ko lekk ko seeñu ko waxtaane ko kaf ko ree ko te binduñu ko kon nag yàlla ki mu bind muy jaam moom heure bu ko soxlaa da koy jël te du tàggoo parce que ku gis li xew ak ñi mu xewee nga xam ni yàlla moom li saf nit ñi safu ko faalun li ma yurit li mu sentir rek lay def te li ko neex nag loolu mooy li gën ndax dama daan dégg Serigne Abdoul Aziz Al Amin sama turandoo mu daan wax ni yàlla lu mu fi jëlee wuutu fa te fu mu wuutu gën fa yàlla lu mu fi jëlee wuutu fa te fu mu wuutu gën fa moom mi ko fi jëlee nag yàlla na ko wuutu te xam nañ ni moo koy wuutu te fu mu wuutu gën fa. donte amoon na benn vidéo mais Serigne Pape Malick xawoon na ko relevé tuuti mais tey boo xool dafa mel ne nit ñi ñu ngi jóg a jàpp ne Serigne Cheikh dem na ba tax na sax am na ñoom dañ naan dem Serigne Cheikh dafa xiinoon mais tey la ko taw waaw xam nga demuk Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa rappelé nit ñi demuk sëñ Babacar Sy parce que bi sëñ Babacar génne àdduna peut-être am na vide bu amoon ci fi toogaayu sëñ Babacar waaye mi ngi doon feeñ ci bu fi Serigne Abdou nekkul woon waaye loolu lépp Serigne Abdou moo ko fattoon sëñ Pape Malick nag boo ko xoolee rek sa xel day dem ci Serigne Cheikh
maanaam da ngay gis image am rek sa xel delluwaat ci Serigne Cheikh boo déglu woon kàddoom 30 secondes mënoo koo déglu ci ay waxam te sa xel du delluwaat ci Serigne Cheikh ndax li olof yi di wax ni yar dafa fort te dégg nañ lu dul benn du ñaar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ni sëñ Babacar Sy moo ko dénkoon ni ko nag ki ma gën a bëgg moom laa ko tudde waaye nag dama la koo dénk moo tax nee na mu fonkoon Serigne Pape Malick Sy waaye tey li nga ciy yëgee sax mooy boo demee barab ba ñu ko denc bi ñu koy denc yow day mel ni image bi ñuy denc Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ngay amaat day mel ni tey lañ doon denc Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaye boo seetloo da ngay xam ni rek nitu yàlla moom léppam dara du ci nekk hasard te it yàlla sunu borom moo tërale noonu addunaam yàlla moo tërale noonu addunaam waaye tey bi ñu koy denc képp ku fa teew nag képp ku fa teew rek tey borom xel wala nga bàyyi ci xel tuuti di nga xam ni dafa mel ni daal Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñu ngi koy door a denc ci suba rek dafa am benn wëllëre bu ma woo ni ma dama dégg ni Seydi Cheikh dafa nelaw ma ne ko Seydi Cheikh kay bi mu nelawee yàgg na mu ni ma kon kiñ ma wax kan la daal di jànnaxe si saa si waaye bi ma ko leeralalee ba pare ma ne ko xam naa ni xel yëpp day delluwaat ci Serigne Cheikh moo tax nga jaawale ci tur yi waaye Serigne Pape Malick Sy la te it wax dëgg yàlla metti na nag diis na metti na waaye dañuy wëlbatikuwaat delloowaat sunu xel ci kàddoom moom ndax dégg naa ko bis mu wax ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax ni képp ku ñu la tàgge ak nu mën a toll boo delloo sa xel ci bàmmeelu yonent bi di nga mën a muñ kooka ñu la tàgge tey jii bëri na ku xolam dal kàddu yooyu moo ko dalal parce que dafa mel ni lu mu préparé woon la pour def ko ci bopp nit ñi parce que dafa mel ni xamoon na ni li dal nit ñi ci Serigne Abdou mën na dal nit ñi ci moom te loolu sax moo dal nit ñi parce que damay wax ni Serigne Abdou nit ñi dañuy nàmp te feraguñu yàlla jël ko mais moom it doomu aadama yi dañuy nàmp te feraguñu yàlla jël ko loolu moom mooy ñaar yi nga xamante ni yooyu ñoo am ci demam gi moom Serigne Pape Malick Sy. waaw gis nga loolu nag man damay wax ni jàngat la. adduna bi dañ ci war a jàngat gis nga Serigne Pape Malick bi ko Serigne Babacar Sy booleeg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba bi muy génn adduna da ngay yëg ni ci kilifteef la tënku topp na Serigne Cheikh ba da daan wax sax moom sëñ Pape Malick ni du ma rakku Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy mais doomam laa maay taawam xam nga loolu lu jafe la ci sa mag ñu dénk la ko nga dem ba jàpp ni yow kii nekkatul sa mag ak rakk mais moom mooy sa papa yow yaayu doomam te loolu la doon dundee ginnaaw bi fi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nekkee ci xilaafa gi Seydi Cheikh boole kook Serigne Abdoul Aziz Al Amin gis nañ ñëpp ni mu toppe woon ci ginnaaw Serigne Abdou parce que sëñ Pape Malick musul nuyu Serigne Abdoul Aziz Al Amin taxaw musu ko nuyu it fekk Serigne Abdou toog mu toog jox ko loxo fu mu ko fekk moom sëñ Pape Malick day jonkan ci suuf jox loxo Serigne Abdou mësta nangu it Serigne Abdou toog ci kaw moom mu toogandoog moom ci kaw toujours daf koy daw yooyu nag ci ay jàngale la du caage ni nit ñi dañ koy yéem nii rek Sénégal nag loolu mooy problème bi mooy dara day xew ëllëgee ñu jàngat ci mais dañ koy yéem nii rek ku nangu woon kilifteef léegi yow nag yow mi ni ku nangu woon kilifteef nga léegi est-ce que doo ci jàngat yow nga nangu kilifteef ku nangu woon nangam la est-ce que yow waroo ci mais loolu lay jariñ njàngat mi mooy nga xam ni diw nii la meloon te xoolal tey nangu kilifteef gi cëru yàlla bi yiw gi cell gi taaru gi tabe gi yaatu gi loolu mu dajale yëpp teewul tey nga wàqi suuf ba mu xóot nga def ko ci wëlbatiku toog fas yéene koo ñaanal kon ay jikkoom boo ci mënta jàngat mel ni moom kon c'est pas la peine nga di ko waxtaanee liñ ci war a jàngat dëgg mooy nangu gi mu nangu woon kilifteef ba tax li mu am ko yow mi koy dégg wala yow mi ko fekke nga jaare ca yow nangoo noonu kilifteef ba ëllëg la mu amoon ci ay cër yow nga mën koo am ndax loolu moom ñëpp nangu nañu boobu seede ci topp gi mu toppoon ci tànki ay kilifa moom sëñ Pape Malick Sy. waaw xam nga gis nga damay wax sànq benn nit ma ne ko nag les gars yi doon wax ci corona bi naan l'heure est grave ma ne ko man maa ngi door a wax ni l'heure est grave parce que problème bi mi ngi nekk ci yi nga xamante ni ñooy datt yi téye réew mi gis nga suñ fexewul ba keno yooyu téye réew mi keno yëpp benn bu ci nekk fi mu sampe mu am ligne conduite bu ko yóbbu ci moroomam ba ñu xam ni ñoom keno yooyu ñoo téye réew mi fi ñuy jëm mooy suuf say ubbeeku réew mi surux te loolu su ma ko dee wax c'est parce que tariqa yi fi nekk ñu di leen tudde ay këri diine gis nga bu ñu fexee ba ñoomu neen ci seen biir ñuy mbëkkante fa la réew mi di jaare tàkk te moom Serigne Pape Malick bokkoon na ci ñi doon xeex pour loolu bañ a am ci réew mi parce que dama mës a dégg Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu wax ni Senghor bi muy jugee ci réew mi daf ko wax ni ko Aziz lenn rek laa lay dénk ndax moo mën a taal Sénégal mooy tariqa yi fi nekk na nga ci veiller ba bu ñu am problème ndax bis bu guerre civile di am ci foofa lay jugee te gis nga Serigne Pape Malick
pion bi mu ci nekkoon mooy waxuma sax tariqa waaye ñim bokkulul diine sax da daan dem ci ñoom di leen wan ni donte bokkuñu diine mais ñoo bokk benn buur bu ñu bind muy yàlla te ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un benn rendez-vous la boo xam ni kenn du échappé ñëppay wuyu ji te ginnaaw rendez-vous bi ñëpp ciy wuyu ji fii ci àdduna nag fi lañ war a laxasoo ba buñ dajeeg sunu borom kenn du am gàcce te loolu ku ne xam na ni moom daf ci doon bay tànkam ba këru diine bu nekk jël na tànkam dox dem fa nemmeeku ji leen mbaa mu dem fa am fa kóllëre te bis bu nekk nga dégg mu tudd kóllëreem ak nitu diine bu mu mën a doon ci kaw suuf moo tax mooy li ma la wax ci njëlbeen gi ni la li lay gën a yéem ci moom mooy ouverture bi mu amoon ba mën a jëflanteeg ñëpp génération bu ne mu mën a jëflanteeg ñoom génération bu ne mu mën a waxtaan ak ñoom këru diine gu ne mu mën a jëflanteeg ñoom dëkk bu ne mu mën a jëflanteeg ñoom mën a jëflanteeg adduna yëpp te loolu dara mayu ko moom sëñ Pape Malick Sy lu dul xeetu tarbiya bi nga xamante ni moom la Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum def ci moom loolu moo tax mu doon doxalee noonu moom sëñ Pape Malick Sy doo dégg kàddoom ba mu blessé la doo gis jëfam ba mu blessé la du dox ba nga yëg ci sa bopp du wax ba nga yëg ci sa bopp du wax ba gaañ nit parce que toujours am ci biir waxam dina ci làmbaale lépp loo xamante ni war na ko cee dugal pour doomu aadama bi nga xam ni yàllaa ko bind mu yëg ci boppam xam fan lay teg tànkam loolu moo taxoon mu doon doxale noonu ci digganteem ak këru diine yi ba foofi dem mooy li ma la wax ci njëlbeen amul ku la naan sëñ Pape Malick du sama soppe mooy koo ci dem day jaakaar ni moom dong la nekkoon xaritam moom dong la nekkoon soppeem ndax doxalinam mu rafet yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ci barkeem bi sallallahu alayhi wasallam waa li ñuy tëjee mooy di leen jaal yéen waa Al Amine TV ndax wax dëgg yàlla seen liggéey ñoo ngi koy rafetlu ndax ñu ngi koy gis fu ñu toll di ci bég tamit ndax wax dëgg yàlla damay wax toujours ni luñ tudd Al Amine moom man ku ma woo maa ngi ci ku ma woowul maa ngi ci parce que loolu laa gëm te wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na bu rafetul woon it wax dëgg yàlla man moom dama koy wax xaw ma nag ñi ci des mais macha allah rafet na trop yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla barkeel leen yàlla na ñu dund ba mu bokk ci télévision yi gën a mag ci réew mi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax li koy maye yéen a nga ca yoon wa mooy yitte ngëm-ngëm te yéen a nga ca yàlla na leen boroom tur wi yàlla na leen wuyu si mu bokk ci amiin yi bokk ci amiin yi gën a bokk ci amiin yi ci réew mi yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullah